waaw Kumba waaye jàkk tey moom nag dama yow dama xaaral ma ñëw seet si la waaye Kumba sooy seet si nit da eggali téléphone koor ko waaye jékki-jékki rek su ma teel yàlla bi nga feeñu ma jànka yow tamit suma diggante ak yow kool xëjul si Kumba man daal loolu moo ma gën a loolu kaay nga toog foog naa loolu moo gën a am sens ah yow tamit waa jànka si loo nekk nii xanaa ci lu ma gis li ma gis moom ma tiit la moo tax ma laaj la ko xam naa ne fóot ngay def waaye sa fóot bi rëy na de waaye yow la tiit la sama fóot yow ami naa ndekk yow nii nga fi nekkee fóot bu rëy bii nii yëpp ma dafa fa ne adama sa ngay fóotal man daal bu may tollu sa buntu kër ga séen la mënuma lay xàmme Amina yaa ngi mel ni butit gën jël ratt ko teg ko fale xoolal ma sa lett yi sa lett yi moom xanaa kon rek yéeg nga ko lettu lenn nag laa lay wax gis nga jamono ji liggéey yii ñoo ci jeex ba min naa ni amee di liggéey di daan seen doole la liggéey jeex sa jëkkër am na xaalis na la utal jàkka mu jàppale la si liggéey bu métti bi koy xoolal ni nga mel ak Amina woon ba ngay tuddi Amina sëy rek mel nii lii moom soo ko continuer xaw ma kan moo koy fekkee de waaye du yow waaye jànka noonu la nag gis nga sëy neexut muñ rek te jëkkër danga koy jaamu
waaw na ngeen def jaaxal. jàmm rek. naka suba si. suba sànq si. Ami. waaw de. waaw maa ngi bëgg a ñëw dem liggéey. yaa ngi dem ni. waaw waaye am na lu ma sama nopp may de. ah. waaw soo si jàppee nag dina baax. baax na kumbis. waaw ki mooy kumbis. waaw kii mooy kumbis. ok moo nekk sa xarit boobu foog naa gisoon naa photo am ci album bi. exactly mu ngi woon suñu photo album bi. ok wax nga nga joxaale ma. loolu laa la bëggoon a def tey afternoon la moo def. waaw suy dem school nga joxal ma ko dégg nga. baax na yaa ngi def. waaw baax na. baax na waaw baax na. eno jàmm. waa Abi sa jëkkër moom yaa ko wàll ndax moo la wàll si lan noonu. la ma waxoon rek nii rek ngeen mën a mel kay moom butiti xar ak butiti béy. sant yàlla bu ñu nekkee ay buutit te mun a ànd yow muy nuroo kobo de ñaanal yàlla mu may la kobo bu mel ni yow bu nga mun a àndal. kumbis yow ku ma bett nga kumbis yow dama tegoon da ngay ñëw fekk ma sama néegi sëy di ma gën a ñaax pour ma dolli lu ma doon liggéey waaye doo ñëw fekk may def lu tuuti nga may discouré ci loolu. yow da nga namm sa paaka ne xaaral ma dem rendi sama tos bi gis nga baat bii du baat boo mun a rendi bii dañ koo aw te buñ ko doon aw yaa ngi nelaw dégg nga lu ma la wax gannaaw si tey nag soo amee sa waxi seytaane waxi naa fekk ak waxi rambaaj amoo feneen foo ko waxee bu fi ñëwati dégg nga lu ma la wax loolu rek la am pour waxal. gis nga lu may xew waral sa bët yi moo ma soof soo amul leneen looy wax mun ngaa jóg ñibbi. Amina man nag maa ko def bu ma rombee ay këri kër ñëw ci sa kër di la seet si nga may wax jógal dem gis nga daa xaate fii naqari boromam dafa fekk amul kër man nii ko gis may kër. gis nga kër yooyu yëpp nga romb nu ngi leen rombee mën nga koy rombee suma kër gi ndax wax bu ma fi indil moom amul benn sens te man duggul ma fenn. bilaay bu ci ñaanee sa morom sama waay bu soxoree sa nawle ci ñaan daa bari yoole ñaan naa ko daal Adama kaay man yow ma laa soxla woon Adama yow dem nga Europe ñu dippoot la nga ñëw te Adama sa dam ñi mu waaye kër gi ñu si sonn yow umpul la Adama yow balaa nga doon dem Europe yaa ngi woon si liggéey di ñafe Adama dem Europe ñëw Adama ne ko si dara lu dul di wër di taxawaalu Johnson nga taxaw fa ne yow yaay semestre di ko tiitaroo Adama loolu du tiitar xam nga la mooy tiitar ngay ñafe liggéey jëriñ sa bopp waaye Adama yaa ngi mel ni benn doomu ñebe si cin di wëree lu la neexee waaye Adama du noonu. waaw waaw kon yow su ma déggee lii nga ma doon wooye waaw Babacar yaay kan Babacar yow dama séntu si nii mais dama fa weesu maa ngi nii yow da nga jël sa bët bi teg na ko yow li la naqari man dama ko xam yow man li ma dugg plaine moo la naqari te dama gis na yow aéroport yi sax boo fi demee keroog bu may gunge tax
bu duutoon loolu donc sa tànk du fa taxaw te dama lay xamal lenn nag dama bëgg nga dund sa dund bàyyi ma dund sama dund est-ce que yaa may dégg ok. yow ku réew nga ah yow dam Europe am fa ñaari weer ñi dippoot la nga ñëg bëgg a saxe ay mbagg waaye yow soo yàggoon Europe yow nooy def waaye man du ma la seetaan bala ngay naaw dinaa la suq ñàkk fayda waaye man nii laa nar a ñibbee man su ma demee lan lay wax sama gars yi déedéet lii day yomb te fu ma jaar delluwaat si biir buntu bu ma duggee baaxut waaye dinaa duggee beneen buntu mun ta see dee nii waaye jànk lu xew mbaa dafa am loo mu fàtte déedéet mbari yow lu ma la wax nii rek moo tax ngay mer nii meruma de dama laa wax dëgg doom xam nga dëgg neexul dama doon tes dong boo toll si sëy bi ah du xam nga fu ma toll sëy bi xam naa ko kay loolu laa bëggoon nga xam nag te sax meruma de dëgg gu ma la wax nii moo ne ci sama kanam ba tey yoo xam nga fu ma waay nga du ma la digal lu bon yow tamit moo tax it xam nga fu ma toll ah xam naa kay fu nga toll yaa ngi sa biir sëy bi ba tax xaaral ma dimbale la bul wari yaa ngi nay bàyyi rek ma dimbale la non bul tooyal sa yére ñi nag di yàq sa sant bi xam nga yow lu ma la fàttee wax yow su ma nataal yu rafet yi yëpp Facebook waaw li ko commenté la su ma nataal yi man gis nga 3 weeks back laa dugg a moto fàtte sa sama téléphone bi mooy li si mu amee woon noonu ah billaay walaay léegi de Samsung bi laa yore Samsung bii de laa yore léegi ñun de tay bii la ñuy doxee ñun loolu laa gis ma la ko fàtte woon xam nga maa ngi ñëw rek ak doole ngay jéem a mer yu tamit meru ma amoon na suñu nataal yi gis nga ko nataal yi fan noonu ay da moo doon bàddee nii waaw dama xamee Ayda bi ay daa mel nii de waaye Ayda ngi nice bi mu ngi rafet kay waaye béy bi nag moom béy bi suñ pique-nique bi la woon da ngeen amoon pique-nique waaw kii du eskini moom la kay kii sax na faar waaw waaye yow Ayda su amee bàddee yéen tamit mënu leen ma ko wax ma ñëw kon Amina suñ la waxee loolu di nga ñëw waaw suñ ko xamee woon loolu wax la ko de ah xam nga nag Ayda su ma waxee day bàddee nag su ma dikkee du ma aaye du la aaye aaye te jànk ma wax la ko nag gis nga bés ba ñu ñëw seet si gis nga sa Samson gii nga ci bee woon nag moom bàyyi ko ci kër gi rek ndax ñun ay ex la ñu doxalaa bàyyi ma dem na dama la ñëwoon rek seet si góorgóorlu si sëy gi dégg nga baax na te muñ nag nuyul ma gaay Mankind is so dangerous. You got to be careful and know to trust her. Mankind is so dangerous. We pass those sentences to be so forgive. Mankind is so dangerous. You got to be careful and know to trust her. Mankind is so dangerous. We pass those sentences to be so forgive. So we for all those who work in vain. The end of the day with a sweat and pain. Them feeling the worst cannot live in a stress. The gospel and faith flowing like a rain. Those people just to have head brings a fame. Let them make a note of it. I may again fire coming flame. No one to put the blame. Yeah, the voice of together you from everywhere. The very best I let my eyes from together is my life a full of wonderful answers. We need a little care from anywhere. bés nga ko laay laajte soxna si est-ce que jaawale yow
booy semestre dëkk fi de nga ne yow est-ce que jumoo booy semestre dëkk fii ma ne yow booy semestre fii la dëkk yow yaa iñaan soxor siis booy semestre tukki bu mu tukki ñaata at la fa am jënd këram ñëw xaw ma fu mu la foree indi la fii yow lu ma la bëgg a wax sax xeeb ko soxna si yow ku ñàkk kersa nga xaw ma la de waaye taxawaay bu gàtt boo fi am moo ma xamal sa ñàkk kersa ah damaa ñàkk kersa kay yow la yow mu nga xam ne damaa ñëw laajte te leer na ma ne yéen ñaari dëkk te waxoo ma ko bro waaw dafa mel ni ba may sangu dama dégg ku ma doon laajte non laajtewul la kooku daal damaa foog ne dafa jaawale kan la laajte moom booy semestre la mu wax te fii booy semestre dëkkul mais bro kër gi kan moo fi dugg léegi yow waaw kon bu ñuy laajte booy semestre ku dugg leen dem ñëw la ñuy wax semestre xam nga ni kooku doon laajte man lay laajte Adama kon yow yaa ngi sa semestre yaa ba léegi Adama yow lu ma la waxoon amul bro booy semestre bu muy laajte yow xam nga ne man te kii dama ko joxoon appointment nga xaaral ma profité sangu balaa muy ñëw nga dàq ko nii Adama yow Europe ñaari weer dong nga fa am ñu dippoot la nga ñëw bëgg a toj dëkk bi teg nga may wax xaw ma kan yow waaye balaa ñuy wax la ne yow sa kër dinaa ko toj rajax Adama man ak yow ñu bokk ndey ak baay mënuma laa wax lu dugg sa nopp bi Adama dama bëgg nga dal te xam ne man maay sa mag maay sa kilifa gisoo ndey gisoo baay man mii maay sa kilifa te nga ne da nga toj kër gi waaye kër gi boo ko naree toj yow sa bopp da nga toj rajax baby Amina lu xew nag ah ngay ras ni rek wax naa la sa birthday bi fàtte wuma ko yow ñàkk laa wi sa fi birthday ci suba te yow sax ci suba meloo woon ni yaa ngi doon ree maa ngi la romba yaa ngi toog ak sa xarit bi di waxtaan tey ma ñëw ngay changé nii ah ok xam naa ne da nga foog ne indi lu ma la sa birthday present xaaral ma ñu jox la sa present bu dee loolu rek mooy tax nga ras kon sooy wax nga ree te xam ne indil naa la ko te loo ci xamul nag indil naa la present boo xam ne mosuma la koo isil xoolal lii laa la indil big fish kontaan nga léegi ah waa ami yow kafuloo de yow man maa ngi foog ne da ngay caaxaan ndeke si sa dëgg nga nekk yow war naa laa jox li nga ma koy dellu kon ndekete man maa topp yow topp la dina neexal ni waaye war nga sës ok
bi moom xam naa fi ma ko jënd mën naa koy dem delloo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay. Alaaji. dama fi ñëw sànq fekk yaa ngi julli. waaw dama doon julli. wàcc waaw sant yàlla wàcc nañ. jaajëf. ok. na ko wàccee bi. ñu ngi fi. yaay. Amina lan moo ko jóg. Amina. man de dama ne woon boo ñëwee sax ma laaj la lu ko jar. ndaxte Amina bu ma xëyee génn bàyyee ma ko ak ni ma ko fekkee bu ma ñëwee ci yor ba tey laaj naa ko ba sonn ba kan la may tontoo fi ma toog nii añ sax jaar ma ci. yaay yow añuloo lan moo la tere añ. Amina toggul añ. toggut yaay Amina toggut tey añ. tey ci tàggul. waaw Amina lan moo ko dal yaay ba mu war a tere lan moo tax toggut añ xëy na jox ko dépense bu doy maalo baa ngi ci biir dara manqué wul yaay bi doon diwlin baa ngi ci biir lan moo tax Amina toggut. man de xaw te gisuma lu ma ko fi def waxuma ko lu ko naqari def ma ko dara. jotewuloo moom dara. jotee naa moom dara. yaay sama waay baa ngi sonal. naaw yaay jottali ma téléphone boobu noonu. Alaaji. waaw yow sax kay maa ngi la soxla woon. kii yow may koor rek. Aïda. F. dana jotee ak Amina. Alaaji man jotewuma Amina dara. jotewu leen dara. dara lañ jotewut man dama wàccal school bala maa dugal suñu néeg sa néegam laa njëkkee ma nuyu ko Amina bakkan la ma fayee laajte naa ko ba soona Amina nangu ta wax ak man dama ñëw si suma yaay sax ba maa ngi jooy man foog na mu war suma yaay ñu jotee. waaw. ok joxoon na la sa laaj bi ci suba. waaw joxoon na ma ko kay. yaay. yow F demal ci biir loolu laa la doon woon. yaay yaay. Amina tooñ na ma ba ci kanamu yàlla xaw ma lan moo ko dal nag mais tooñ na ma ndax yaay Amina su ma ko takkee indi ko ci kër gi ngir mu sëyal ma moo tax. yaa ngi dégg. Amina bu fekkee tamit toggut añ liggéey bi ko war ci kër gi def ko kon nekkam si ban njëriñ la am yow war naa toog yaay nga ñàkk añ ngir Amina moo toggut añ man la ko def nag waaye dinaa ko diggaaleeg moom yaay. yaay man mën naa maslaa ci lu nekk nag waaye am na loo xam ne du ma ko jëlal kenn. Alaaji soo demee toogal nga waxtaan ak Amina xaaral ba suuf sedd na ndaxte Amina jigéen ju baax la ba mu ñëwee ci kër gi ba tey Amina nekkul ci dara lu dul di dox ci lu ñu neex bii moo nekk njëlbeen yoon Amina def lu ñu neex. It's been a while now, you have my heart. You remember your love was good. Feeling so lost when we're apart. I'm not living with us. So to my daddy, you're regular. Want you with me every day.